man maa ngi tudd Samba Sine alias Kouthia ñii di ma wax Abou Bilal Abou Mohamed tur yi bëri na waaye nag Kouthia mooy tur bi nga xam ne moom la àddina ñëpp xam. turu Kouthia bi mu ngi jugee ci benn paa joolaa boo xam ne déggul olof ñu doon fubal ma jël sama bal dóor ko ci bëgëj bi nga xam ne dañ ko doon riij mu tudd bëgëj bu Kouthia bi paa bi génnee nag di ma dàq ji may daw sama xarit naan ma dawal paa baa ngi sa ginnaaw dawal paa baa ngi sa ginnaaw ba ma rëcc paa bi léegi nag bu ñu ñëwaatee ëllëg ci terrain bi ñu ne ma paa Kouthia ngi ne le paa Kouthia ngi ne le Kouthia paa Kouthia ngi ne le ñu may wax Kouthia paa Kouthia ngi ne le di ma wooye Kouthia parce que paa bi ñu ko laajee lan moo tax nga koy dàq ji dafa ne Kouthia bi la tuur sama Kouthia la tuur ndax dégguloon olof léegi nag ñoom sama xarit yi bu ñu bëggoon ma tiital rek dañuy jékki-jékki ne dawal paa Kouthia ngi ñëw loolu moo dem ba indi turu Kouthia bi. Kouthia ñu ma ko commencé waxee depuis 1984 depuis 1984 ci laa wuyoo tur bi nga xam ne mooy Kouthia ndax événement boobu 1984 la woon. symbole bi nekk ci ginnaaw Kouthia mooy tur bi dafa wuyoo Kouthia li muy def parce que Kouthia bi mooy bisaab bu verte bi nga xam ne dañ koy riij ba pare di ko def bëgëj boobu moom mooy fruit wu bisaab bu xonk bi ñuy naan donc Kouthia bisaab la mën nañ ko am jus de bisaab bu xonk am ci bëgëj mu nekk salé et sucré donc ça signifie que ne Kouthia est salé et sucré parce que benn xob la benn garab la buy joxe ñaari saveur maanaam bu la neexee bu verté nga def ko bëgëj boo demee nag ba mu génnee fruit bu rouge bi nga daal di koy def li nga xam ne moom mooy jus de bisaab bu verté bu demee ba wow tamit mu nekk bisaab bu weex kon nag Kouthia vertu yi mu am daal mooy sucré na salé na te am na njëriñ. bi may njëkk a annoncé ne dama war a ñëw Casamance ñu ne Kouthia day ñëw Casamance dëkk bu ñu naan Afiñam joolaa yëpp dañ ma doon teeru kontaan yaakaar na man ci ñoom laa bokk le fait que tur bi tudd Kouthia ñuy ñëw di ma laaj ci joolaa ndax man joolaa laa man leen man du ma joolaa olof laa ñu ne ma nag dañ may teeroo li nga xam ne moom mooy plat bu Afiñam moom mooy Kouthia muy ñànkatang bu weex ak li nga xam ne nag moom mooy bëgëj bi mais comme que man loolu da doon daw sama yaram ndax dañ koy riij ba mu fuur ñëpp daa dee indi seen plat teg keroog dama forcé lekk loo xam ne wax dëgg yàlla di sàq mi mel na neex ci man te wóor na neexul ndax xam naa ne c'était la première fois ma lekk bëgëj boo xam ne day fuur ñu naan ma ndax neex na ma naan waaw neex na waaye wóor na yàlla instant boobu maa ngi bëgg a dee ndax c'était la première fois ma lekk ko donc joolaa yu bëri sax dañu yaakaar ne man ba près actuellement ma wax nii man je suis un fils digne de joolaa parce que turu Kouthia boobu dafa jonction ak culture joolaa di fruit boo xam ne ñoom boo ñëwee foofu kon ni ñu lay tegalee ceebu jën ñoom noonu la lay tegalee li nga xam ne moom mooy seen plat préféré di ñànkatang bu ànd ak Kouthia kon daal Kouthia daal wax dëgg yàlla non seulement plat la nit la waaye tamit fruit la tamit bu am njëriñ. Wanel TV daal tey ki mu bëgg a wane mooy man ki nga xam ne daal moo ma gën a neex ci ñi nga xam ne ñoom laay toppandoo si su ma koy def dama ci am mbégte mooy maître Madické Niang Wanel TV tey nan la koy wanee. maa ngi sant di gërëm waa Wanel TV xam ne wax fa dëgg yàlla si barke Serigne Saliou chaîne la boo xam ne tey day wane lépp loo xam ne jàmm la ci culture ci aada ak ci cosaan ak ci politique wane lu positif wane loo xam ne objectif la nekk fi di xuloo di teesante di indi ay polémique di indi ay confrontation li mooy Sénégal te loolu lay dëgg dañu war a fexe ba indi jonction de paix ak li nga xam ne moom mooy émergence paix ak culture ci Sénégal loolu lay dëgg bu dul loolu du am leneen lu dul dëgg parce que xam nañ ne Sénégal dëkk la boo xam ne lépp loo xam ne dañ ko war a wane rek dafa war a nekk image bu rafet te positive te xam nga ne boo ne maître Madické Niang ci jàmm rek laay dox barke Serigne Saliou Wanel TV Wanel sama jëmm ji nga xam ne moom mooy jëmm maître Madické Niang mi nga xam ne Sénégal bañ ko déggee dañu xam ne lépp lu muy wax dëgg la te loolu lay dëgg culture aada sport cosaan nga koy traité dans l'actualité te doo gaañ kenn loolu mooy dëgg te loolu lay dëgg